جعل كلامي راسدا ومرسدا وفكرتي نوير وقلبي أرسدا قد فك خبلا قد بص فدلا فالضر ولا والنفق جائي ربي اسرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bokku julli di mbokku talibé yi ma ngi len di ziara bu baax te di len ñaanal jàmm te di ko sakku yéen di ñëwaat ak yéen ci njëriñ yi ma baaxoo di ñëw ak yéen di len fàttali sunu groupe université Asrar bi képp koo xam ne bëgg naa yokk xam-xamam wala mu bëgg a jàngale itam xam-xamam seddoo ko ak jaamu yàlla yi ñu ko fay invité insha allahu rabbi moo xam mu nekk ab ndongo moo xam mu nekk ak sëriñ insha allahu rabbi foofu nag gratuit la jàngale bi insha allah programme bi moom ngeen di jàkkaarloo noonu yow mi nga xam ne da nga bëgg consultation wala istixaar wala seet à distance insha allah mun nga jaar ci numéro téléphone yooyu insha allahu rabbi tey nag ñu ñëwaat ak yéen bokk moo ko laajoon mooy ki nga xam ne soxnaam da koy ñaan baat moo xam mu nekk ak moom moo xam mu nekk en extérieur wala mu nekk en intérieur insha allahu rabbi da ngay bind mi nga jàkkaarloo mooy tomb yi nga jàkkaarloo di tomb ramli yi di Moussa di ko woowee tomb Moussa insha allah nga bind sa tur ci digg bi bind turam te ci suuf nga bind sa tur ci kaw insha allahu rabbi bu ko defee nga ñaan sa bépp soxla ak ni nga soxlawee ci boppam mu déggalee la yow soxna si wala ku góor ki insha allah nga sul ko fuy tooy gannaaw ba nga wutee weñ bu ñuul ak bu xonk ak bu rouge nga takkee ko téere bi ba mu déggal nga sul ko fuy tooy insha allah yàlla dina def jàmm seen diggante ci kàttanu sunu borom ba ñaan baat boobu dina tegu ci suuf mu ngi ziyaara ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm assalaamu aleykum wa rahmatullah